salaamaaleykum gay jàpp nan Kalifone Sall saagakatu Macky Sall bi mu nekkoon Europe di saaga Macky Sall ay ndey wax ko lu ñaaw wax ko jabaram jii di Marième Faye Sall yaa ngi dégg mu indi ko Sénégal pour mu campagnal ko tey la ko biir Sénégal munta am passeport bu muy delloo parce que France ga mu nekkoon pour mu kat danaan jafe parce que France ga mu nekkoon pour mu kat day fay jaga daa di kat ay lëf yaa ngi dégg daa di kat ay lëf dafa ñëw Sénégal nag sonn dem discothèque daje fa ak benn xale jël numéro di ko jéem a violé ñi tentative di viol ñu jàpp tuunu ndeyam barki démb laa doon défendre góor jigéen yi mu dugg ci live fu Sokono stress di ma saaga lu ne mu yekk ma ko xoolal damaa saaga démb ñu jàpp ko tey doomu séeréer laa te yéen ñëpp ñi may fexel ñëpp danañ kat seen ndey ci kaso bi wala ñu ngeen tepp seen data ndey teel a dee man may doomu séeréer man sama maam ay xàmbu la yor man maay borom 35 jinne yi jinne bu may yónni boo ñëwaatee leneen nga may wax fexeel ba nag na justice def liggéeyam pas ay Macky Sall nguuru Macky Sall Marième Faye Sall ñu jël ko bàyyi ko noonu gendarmerie yi def leen nday seen liggéey bu laajee ngeen kat ndayam ci kaso bi à vie dañ koy def cottu ndayam nag justice dafa am Sénégal te dama ko bëgg a xam ne justice am na amul manipulation amul jaar ci suus neexal ay seef amul cottu ndayam bu violé dañuy katt tuunu ndayam ci kaso bi bu violoon nan daqaar ndayam ci biir kaso bi Kalifone man ngay saaga man boss day négri l'homme qui n'a rien sauvé de sa valeur la femme bien préparée doomu séeréer bi ki ñeme lu metti nga ne ci moom ngay dugg démb nga ma saaga ñu daqaar sa ndey tey ci kaso bi démb la ma Kalifone Sall saaga tey ñu dajale data ndayam katt ndayam ci prison bi waaw mayul Adamo du nitu kese kenn du ma laalee noonu